أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحابته وخديمه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. kon ñu ñëw ci suñu bindu ñaareel ci li nga xam ne mooy téere bi ñuy wax murtaqal wusul ila ilmi usul bu al imam ibnu asim rahimahullahu taala. démb jàng nañ muqaddima bi nga xam ne moom dañuy wax muqaddimatul muallif. tey nag ñu ñëw ci li nga xam ne mooy muqaddimatu alkitab bi nga xam ne ci téere bi ci boppam wala ci jëmmi fànn gi xam-xam bii di xam-xam usul fiq ci la aju. mu tàmbalee ci ilmu usulil fiqhi ilmun naafiu bi qadri mustawlin alayhi rafiu. nee na ilmu usulul fiqhi xam-xamu usulul fiq ilmun ab xam-xam la boo xam ne naafiun bu am njëriñ la, te it rafiun aji yëkkati la li qadri mustawlin ñeel darajay aji not alayhi ci moom. maanaa xam-xamu usulul fiqhi lay wax ne xam-xam bu am njëriñ la, bu am solo, te it ki nga xam ne xam na ko te maîtriser ko yàlla day yëkkati darajaam. ndax moom ab xam-xam la ci biir xam-xam yi nga xam ne yàlla daa wax ne ñi ko am dana yëkkati seeni daraja. yarfaillahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. utul ilma googu nag moom ab xeetu xam-xam la ci biir xam-xam yooyu moom usulul fiq. kon daal ki ko maîtriser yàlla dina yëkkati darajaam insha allahu taala. ngëneelam xëy na da koo jaare ci côté boobu, mais mënoon na koo jaare ci beneen côté itam, mooy maanaam xam-xam usul fiq xam-xam la boo xam ne ndimbal la, ab moyen la boo xam ne dañ koy dimbandikoo pour mën a maîtriser fiq. te fiq moom ñu bëgg a maîtriser, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin, ku yàlla namm ci moom aw yiw ak lu baax dana ko déggloo diine. te usul fiq gii da lay dimbali ci nga mën dégg diine jooju. kon daal xam-xam la bu am njëriñ comme noonu mu ko waxee. mu tekki ne wal fiqhu fiq an yulama mooy ba dee fi xam an dalilin ci kaw ab tegtal, hukmu furu'i sharhi atteb bànqaasi sariha bi tafsili ci faram fàcc. dafa ñëw nag ci xamal la lan mooy fiq, ndax dafa laa wax ne la usulul fiqhi. li jaadu woon sax mooy mu xamal la lan mooy usul ba noppi doog laa xamal lan mooy fiq, boole ko nag buñ waxee usul fiq yi mu leeral lañ ci jublu. noonu la ko waroon a toftalee, waaye boo seetlu daa mel ne xam naa waywee tax mu jekk-yekk rek xamal lan mooy fiq. kon ñu topp ko rek comme ci ni mu jàngale. nee na fiq daal buñ ko waxee maanaa ci langue arabe moom kenn ku nekk xam na ne li muy tekk mooy alfahmu. alfiqhu mooy alfahmu. waaye buñ ko waxee ci làkku boroom xam-xam yi liñ ci jublu mooy xam attey sharia yi nga xam nente ni ay benn at la, xam benn atte lii dafa dagal, lii dafa xaraam, lii dañ koo sopp, lii daa war. benn atte yooyu noonu nga xam ko ba noppi teg ko ci firnde ju leer, maanaam xam seeni firnde. yaakaar naa waxi ni mën naa gën a leer. maanaam fiq buñ ko waxee mooy al ilmu bil ahkaami alsharciyati al amaliyati al muktasab min adillatiha at tafsiliya. mooy xam gi nga xam ne moom ngay xam attey sharia yi. xam nag buñ ko waxee jàppal ne maanaam njort day duggale ci biir, ndax njortu gu dëgër dafa jege xam-xam tax ñu boolewaale njortu ci biir, mais lu ci ëpp ci attey fiq yi ay njortu la. kon mooy al ilmu bil ahkaam. ahkaam itam ahkaam yi nga xam ne moom ngay xam, kenn ku nekk xam na ne al xukmu buñ ko waxee mooy saxal mbir wala dàq ko, loolu mooy ahkaam. kon li ngay xam du ay maanaa, waaye ay atte ngay xam, ay atte. kon xam lan mooy julli, xam lan mooy jàpp, maanaam loolu taxut ñuy wax, waaye xam attey julli, xam attey jàpp. maanaam li ma jublu ci xam julli mooy nga xam bu ñu waxee julli lan lañ ci jublu. waxuma nga xam ni ñuy jullee de, bu ñu waxee julli nga xam lan lañ jublu ci julli. bu ñu waxee
jàpp nga xam ne lañ jublu ci jàpp kooku noonu maanaam xam gi noonu loolu taxu ñu naan fiq li tax ñu naan fiq mooy nga xam lan mooy atteb julli lan mooy atteb joxe azaka lan mooy atteb maanaam aj màkka ak yu demee noonu lan mooy atteb jaay lan mooy atteb jënd lan mooy atteb denc soxna lan mooy atteb fase yooyu atte benn benn yooyu ngay xam seen atte yooyu lañ bëgg a wax kon mooy al ilmu bil ahkam atte yi ngay xam itam ash-shar'iyya ay atte la yoo xam ne sariya lañ koy askanale maanaam la saxal atte boobu la wane ne lii nangam moo ci atte nangam la ko saxal sariya la mais du xelum kese du am xel al ilmu bil ahkam ash-shar'iyya kon foofu automatiquement liñ ci xamee rek mooy diine ji kenn suñu cee wax xelum boppam ndax li ngay xam ay atte la yoo xam ne attey sharia lay doon attey sharia nag ci sharia nga ko mën a jëlee kon al ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al amaliya yi nga xam ne attey sharia yi nga xam it atte yu ñuy jëf lay doon mais du doon atte yoo xam dañ koy fas ndax am na ci atte sharia yoo xam dañ koy fas lu mel ne yàlla mooy suñu boroom loolu atteb sharia la ndax saxal na nekkuk yàlla suñu boroom nga gëm loolu mais loolu looy fas la mais nekkul looy jëfe kon al ilmu bil ahkam ash-shar'iyya mais julli dafa war julli lu ñuy def la njaalo dafa xaraam njaalo lu ñuy bàyyi la maanaam aj màkka dafa war aj màkka lu ñuy def la nangam dafa war yooyu yëpp rek nga gis ne am na ci yoo xam yu ñuy def la am na ci yoo xam yu ñuy bàyyi la kon al ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al amaliyya yoo xam dañ koy jël waxuñu yi ñuy fas yàlla mooy suñu boroom muhammad sayidna muhammad alayhi salatu wasalaam yàlla moo ko yónni yónente bi yàlla la Moussa yónente bi yàlla la woon yooyu noonu ngay fas yooyu moom taxut ñuy wax fii al ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al amaliyya loolu nag bu ci déggee ne boroom xam-xam yi dañoo woyefal mbirum pas-pas boroom xam-xam yi usul yi déedéet woyefal mbirum pas-pas de boroom xam-xam yi usul yi ak fiq yi ñëpp fonk mbirum pas-pas waaw ndax xam nañ ne moom loolu sax mooy base bi moo tax boo demee ci biir téere bi dina la wax naa wa mustamadduhu min al kalaami wa naxwi wal lugati wal ahkaami xam-xam bii ñu ngi ko tibbee ci xam-xamu aqida muy wa mustamadduhu min al kalaami wal naxwi wal lugati wal ahkaami ak ci langue arabe ak li nga xam ne mooy fiq ndax niñ ko tibbee ci aqida mooy nit ki bala ngaa nekk di jàng ay usul fiq ak di xam atte yi war ak yi dagan kooku da ngay gëm yàlla ci boppam ba xam ne lii mbirum yàlla suñu borom la yàlla ko fi indi muy ay luwaa yoo xam ne yàlla ko fi teg waaye du xelum doomu aadama loolu da nga koy gëm ba noppi doo ko mën a jàll di dugg ci yenn détail kon al ilmu bil ahkami shar'iyyati amaliya waaye atte sharia yooyu nga xam te mu nekk yoo xam ne sharia moo ko joxe maanaam al muktasab min adillatiha tasila yoon wa nga jaar ba xam ne lii sharia moo ko attee nii yoon wa nga jaar ba xam ko mooy benn tegtal yi nga xam ne ay tegtal la yoo xam ne ay cëslaay la yoo xam ne day faram-fàcce na nangam moo ci atteem nangam ci yooyu nga ko jaaree xam nga ne ma wax maanaam ci benn tegtal yi mooy ci misaal tey boo jékki-jékkee daal ne sàngara daa araam de ñu ne la lu ko araamal nga ne yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru walmaysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflixuun ñu ne la waaw wax nga dëgg de nga jékki-jékki daal ne julli daa war de ñu ne la lu ko waral ñu ne wa aqimu salata wa aatu zaka nga jékki-jékki daal ne maanaam riba daa xaram de ñu ne lu ko xaraamal nga ne wa axalla allahu albay'a wa xarama riba nga xam ne yi ngay saxal yëpp ci benn tegtal yi nga koy saxalee loolu nag bu ma la ko misaal ci aaya alxuraan ni nga jàpp ne aaya alxuraan yi rek mooy ay tegtal déedéet xiyaas ak ijmaa ak yooyu yëpp da ci dugg waaye dama la kaa joxe ci aaya alxuraan yi rek pour mu gën a leer mais adilla yi moom yi nga xam ne moom lañ dëppoo kenn ku nekk xam ne ñeent la mooy alkitaabu assunnatu al ijmaa al xiyaas yooyu yëpp borom téere bi na ci ñëw mu gën a leer incha allah kon ci benn tegtal yi lañ koy jëlee waaye duñ ko jëlee nag ci li nga xam ne mooy tegtal yi nga xamante ni day généraliser nga xam ne du ràññeetle benn masala waaw lu mel ne al amru lil wujub kooku noo ci maanaam nooy tëbee tëb rek jeeg nangam dafa daga nga ne al amru lil wujub déedéet bala ngaa ñëw ci al amru lil wujub kay da ngay jaar ci dalil tafsili bi ba noppi maanaam aqimi salaa doo ñëw daal ne al amru lil wujub déedéet aqimi salaa kay da nga naan aqimi salaa de mooy taxawal julli nag comme que ak digle la te al amru lil wujub kon maanaam julli dafa war
kon yow bala ngaa ñëw ci al amru lil wujub ñëw nga ci dalil tafsili ba noppi mooy ñëw nga ci aqimi salaa ba noppi mais al amru lil wujub kese mun laa jox atte al amru lil wujub kese mun laa jox atte faaw da nga ñëw ci ab dalil tafsili nga wàcce ci sa qaida boobu kon usul fiq ak fiq dañoo lëkkaloo ndax li ñuy tàqale diggante usul fiq ak fiq daanaka dañ koy tàqale nii rek ci am xel nii rek mais boo demee bay jëfe moom daanaka doo leen mën a tàqale boo demee bay jëfe faaw da nga utiliser usul bi ak fiq bi ñaar yëpp kon mi ngi noonu العلم بالأحكام الشرعية العملية المكتسب من أدلتها التفصيلية الأدلة التفصيلية mooy benn aaya yi ak benn ahadis yi lu mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxoon ne huwa tahuru maa'uhu al-hillu maytatuhu kon kooku dalil tafsili la ci laabu géej ak itam ak meddam ndoxum géej ak laabu ak meddam laa tunkahu al-mar'atu ala ammatiha wala ala xaalatiha kooku it maanaam dalil tafsili la ci maanaam boole nit ki ak bàjjinam di ko denc wala yu demee noonu wala tàntam dégg nga bu fekkee ne ci alxuraan xurrimat alaykum ummahatukum ila axiril aaya kooku it dalil tafsili la ci araamu nit ki di denc waajuram bu jigéen wala yu demee noonu kon loolu mooy dalil tafsili mooy benn ayat alxuraan yi nga xam dafa ñëw di wax ci benn masala ak benn ahadis yi nga xam dafa ñëw ci masala loolu la ñu tuddee dalil tafsili léegi kon moom xamal na la fiq ba noppi mu xamal la usul kon moo tax ma ne la dafa safaane woon mbir yi mu ne wa jumlatul adillati maanaam mboolem tegtal yi wala mboolem tegtal yi noonu da nga ko mën a firi ci olof al kulliyati yi nga xam ne maanaam koñuk matale la koñuk mbëbbëstal la usuluhu mooy ay usulam wa kulluha te ñu képp ci ñoom usul yooyu qat'iyya lu ñu dogg la nee na usulul fiq la lay xamal fii mu ne usulul fiq yi maanaam mooy al adilla al kulliya mooy tegtal yi nga xam ne dafa généralisé mooy li ma doon junj léegi nga xam ne ñëwut di wax ci benn masala waaye ay masala yu bëree ñooy dugg ci agronome moom la borom Maraqis doon wax ne usuluhu dalailul ijmali wa turuqu tarjihi qaydun taali wa ma lil ijtihaadi min shartin wadax wa yutlaqu al aslu ala ma qad rajax maanaam usulul fiqhi mooy al adilla al ijmaliya mooy tegtal yi nga xam ne dafa généralisé yëmul ci benn masala lu mel ne al amru lil wujub kooku ñëwul fenn naan la masala bii mooy al amru lil wujub wala nangam man ab régal la jox boo xam da nga koy appliqué ci mboolem amru boo gis ci alxuraan mën nga jël appliqué ko ci kon yow da ngay jël moom waxu la maanaam aqimi salaata gi lil wujub la wala mu ne la maanaam wa atu zakata gi maanaam lil wujub la wala mu ne la annahu yaqtadi tahrim néew la wala taqrabu zina gi maanaam tahrim la déedéet moom qaayida bi la jox dafa daa wax ne foo gisee ak digle jàppal ne maanaam li muy wane mooy ak waral foo gisee ak tere li muy wane mooy ak xaraamal loolu nag ab régal la boo xam mën nga koo appliquer ci aay yu bëri bépp fépp foo gis ak digle rek mën nga ko faa jëfe moom régal boobu kon loolu la bëgg wax ne maanaam usulul fiqh mooy adilla ay maanaam régal général la yoo xam ne da nga koy mën a appliquer ci biir texte yi alxuraan yeeg sunna yi loolu mooy usulul fiqh rek waaye am na ñu koy moom laa lay junj léegi ku mel ne Sidi Abdullah ci Maraqi usuluhu dalaa'ilul ijmaali wa turuqu tarjihi yoon yi ngay jaar pour tarjihi ci biir usul fiqh lay dugg qaydun taali wa maa lil ijtihaadi ak li nga xamante ni mooy masailul ijtihaad masala yi maanaam ku ijtihaad lan mooy ijtihaad lan mooy sarti mujtahid ak yooyu noonu yooyu ci biir usul fiqh yi lay dugg waaw kon waaye ca dëgg-dëgg nag mooy moom turuqu tarjih wala sax jëmmi masailul ijtihaad turuqu tarjih sax moom ci biir usul fiqh la dugg waaye masailul ijtihaad moom bokkul ci biir usul fiqh xëy na nag maanaam kii jàng usul fiqh moom war na koo xam maanaam baax na daal mu xam ko waaye nag nit ku ne moom lu mënta ñàkk ci usul fiqh la déedéet koo xamul teewulaa nekk ab usul yi waaye ci tënk rek xam naa taxrif bi pour mu gën a leer bii mooy taxrif bi nga xam ne moom lañ koy taxrifee ci téere yu mag yi waaye borom xam-xam yu bees yi am na nañ koy taxrifee noo xam ne moo gën a gàtt foofu mooy usulun wa qawaid yutawassalu biha listinbaat al ahkaam shar'iyya ay régal la yoo xamante ni dañ koy dimbandikoo pour mën a génne ay atte ak firi texte yi te firi mu leer nañ loolu rek mooy tënk bi ci tënk gu gën a leer usulul fiqh yi nag maanaa ñi nga xamante ni ñoo ciy faral di taalif
dañ koy faral di séddale ci maanaam juróomi ñaari bunt maanaam benn muqaddima ak juróom-ñaari bunt noonu la ko suñu sëriñ ba Cheikh Mouhamad Mahmoud As-Shinqiti di leerale nee na boroom xam-xam yi usul yi dañ koy séddale ci benn maanaam introduction ak juróom-ñaari bunt introduction bi dañ koy faral di jëmee ci àtte yeeg la ci aju ci ay yenn masala yoo xamante ni ci wàllum mantiq la ajoog wàllum langue arabe bunt bu njëkk bi nag ñu indi ko ci alxuraan ñaareel bunt bi ñu def ko ci sunna ñaareel bunt bi ñu def ko ci li nga xam ne mooy ijma ñaareel bunt bi ñu def ko ci xiyaas ñaareel bunt bi ñu def ko ci li ñuy wax istidlaal muy wàllum tegtalu mu nekk loo xam ne ay mbir mooy ay yenn ci masala yi détail mooy duggaat ci ronam ñaareel bunt bi beneen bunt bi ci topp mooy li nga xam ne mooy buntu maanaam masala yi buñ contrante ni ngay def ba lijjanti ko bunt bi nga xamante ni moom moo ciy topp it mooy li nga xam ne mooy wàllum ijtihaad lan mooy ijtihaad kan moo war a ijtihaad lan mooy ay sartam ak yu demee noonu ak li nga xamante ki nga xamante ni mooy def fatwa naka lay defee fatwa ak nangam ak yi ci aju ak ki nga xamante ni mooy sàkku ñu defal ko fatwa yooyu noonu daal daanaka ci lañ koy faral di séddale ci ak tënk loolu daal mooy bunti usulul fiqh léegi nag dafa wax fii ne usulul fiqh yi maanaam usul yi yëpp qat'iyya la maanaam ay usul la yoo xam ne kenn waru cee sikki sàkka waaw maanaam ay adillatul usul fiqh daal usul fiqh ay adilla la yoo xam ne kulluha képpam qat'iyya lu ñu dogu la maanaam kenn waru cee sikki sàkk loolu nag imam Shatibi la ci topp waaye maanaa wax dëgg yàlla masala usul fiqh yi moom yiñ ci wute kenn xamul nu mu toll ñaar daal moo mën a nekk bu fekkee ne moom dafa jublu ci usul mooy alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas kooku moom qat'iyya la boobu sax maanaam pour ñu bañ a dugg ci yenn détail dañuy jàpp ne kon alquran ak sunna ak ijma ñooñu qat'iyya lañ ndax qiyaas am na ñu ci wute wax dëgg yàlla nag waaw léegi yooyu moom qat'iyya la ndax ay usul la ñoo xam ñëpp xam nañ ne yii mooy delluwaay waaye nag bu fekkee ne maanaam li mu jublu ci usul mooy bu ñu waxee usul li ci dugg lépp naan ay amru lil wujub annahyu yaqtadi tahrim maanaam al aamu yabqa ala umumihi ma lam yuxassas maanaam régal yooyu nga xamante ni borom xam-xam yi dañ ciy wuute ay wuute yu bare kooku moom du qat'iyya wax dëgg yàlla kooku moom nekkul lu ñu doog loo xamante ni kenn waru cee wuute waaye nag jëmmi alxuraan maanaam hujja la kooku moom kenn ku nekk xam na ne moom maanaam kooku kenn waru cee wuute moom ku ci wuute moom da nga génn ci diine ji hujjatul Qur'an ak sunna itam hujja la kooku yi kenn waru cee wuute néew mën a ku ci wuute da ngay génn ci diine ji de waaw alxuraan laa ku ci wuute da ngay génn ci diine ji sunna nag am na ñu koy weddi nag ñi jàng xaqiida ñoom ñooy def fatwa ba xam ñooñu luy seen atte ña qiyaas itam waaw wax dëgg yàlla am na ñu ko weddi nag ci biir jullit ñi waaw moo tax it en tout cas qat'iyya la daal moom man qat'iyya laa ko jàppe ijmaa it noonu waaw kon yooyu moom bu fekkee loolu la jublu ci qat'iyya loolu moom wax dëgg yàlla loolu mu yëkkul ma ne kenn maanaam ñu bëree bëri ci jullit ñi ànd nañ ceeg moom waaye na fekk ne jëmmi masala yi usul yi nga xam ne boo nekkaat ci biir usul fiqh la da ko cee bëgg a boole kooku moom du qat'iyya waaw moo tax loolu moom bëggut a wax loolu sax nag wax dëgg yàlla waaw kon nee na wa zannu njottu nag fii baxdi tafasili ci lenn ci détails yi yaqaaxu dana tàbbi mu ne waaye nag maanaam mooy li ma doon wax léegi dëgg la usulu fiqh yi qat'iyya la alquran xujja qat'iyya la sunna xujja la qat'iyya la waaye yenn ci détails yi maanaam foofu njort dafay am waaw kay loolu mooy firnde li ma doon wax léegi maanaam tey lu mel ne kenn ku nekk xam na ne alquran xujja la waaye léeg-léeg alquran jëmbahum maanaam boo duggee ci war caa tegtal na war a dem ci texte ba jëli fa foofu détail yooyu léeg-léeg njort dafay am lu mel ne yàlla bu ne wa ahalla allahu al bay'a wa harrama ar riba boroom xam-xam ñëw daal ne ar riba gi lan la ci yàlla jublu ñu daal ne mooy riba gi jaahili yi doon def ñu ne geneen riba gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax moom mooy ribal bu moom est-ce que du ci dugg bu wuute yooyu di am foofu ak itam ñu ñëw ñu ne ñu wuute ci lan mooy illatu riba
détail yooyu noonu ñuy wuute kooku moom ay wuute dafay am ndax dañoo dugg ci détail maanaam jóge nañ ci alxuraan xujja la waaye ñi ngi dugg ci bëgg a maanaam layal benn mbir jaare ko ci alxuraan ji ñu wax ne xujja la benn mbir moom nag buñ duggee ci di ko layal nag ci biir texte alxuraan léeg-léeg wuute da cay am ak njortoog yaakaar naa daf cay xaw a am léeg-léeg loolu la ne wa zannu fii ba'di tafaasili yaqa ndax jëmmi maanaam texte bi moom xat'i la texte bi it nekk gum nekk maanaam xujja it xat'i la waaye nag dafa am foofu ma am nu ma fi leer dafa am lu ñuy wax zanniyul wurud am lu ñuy wax qat'iyul wurud am lu ñuy wax qat'iyu ad-dalala am lu ñuy wax zanniyu dalala qat'iyul wurud moom alxuraan lépp qat'iyul wurud la alxuraan amul dara luñ ci sikki saak naan yaakaar naa ni déedéet alxuraan lépp moom ci yàlla bàyyi ko kon qat'iyul wurud la waaye nag maanaa lépp du qat'iyyu dalala am na ci loo xam zanniyyu dalala la nga xam ne zanniyyu dalala gars yi dañ ciy wute loolu mooy wa zann fii ba'di tafaasili yàq sunna moom maanaa am na ci loo xam ne qat'iyyul wurud la mooy ahadis mutawaatira yi maanaa am ci loo xam ne zanniyyul wurud la am ci loo xamante ni zanniyyu dalala kon sunna buñ ci amoon ab nas boo xam ne mutawaatir la léegi texte boobu boroom xam ne ñëw di ca layal dara maanaam texte boobu bu fekkee ne dafa nekk zanni yu dalal nga xam ne la muy tegtaliwu ko maanaam lu mel ne yunti sax ni waxoon ne ayyuma imra'atin nakaxat bi gayri isni waliyiha fa nikaahuha batilun batilun batil batilun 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 batil ayyuma imra'atin astaghfirullah ayyuma imra'atin maanaam bépp jigéen koo xam ne dañ koo dañ koo maye wala dafa mayewu noonu nu ma ko mën a waxee maanaam daa dugg ci ab sëy dal ci dul ndigalu kilifaam sëyam boobu baaxut ba mu ñetti yoon waaye ayu moom ra atin jigéen googu jamtal na maanaam mu nekk jigéen goo xam ne xëy na daa maanaam jigéen ñëpp la jamtal na it ñu ne maanaam jigéen yi kat mooy jigéen goo xam ne mos a dem kër wala koo xam ne gone la wala demee noonu am na ay jamtal yooyu ay détails la yoo xamante ni dañ ciy wuti kii day wax li kii wax li moo tax masala moom borom xam yu wuute yi waaye daal lu ci mën di xew wa huwa moom zann mooy njott mu'tamadun ab sukkandiku kaay la te mu tabaxoon lu ñu topp la lafoo ñeel ko maanaam njott moom dañ koy sukkandiku bu baax a baax ci saxal attey sharia yi kon nee na daal faiduhu ab njariñam moom xam-xam usul fiqh al ilm mooy xam bi kulli sharhi ci sariha jëpp aksan ci jàpp wa tarkan ak bàyyi an dalilin jële ko ci firne wala wéer ko ci firne shar'i yi buy ko ñug sariya nee na xam-xam usul fiqh daal njëriñam mooy xam attey sariya yëpp daal moo xam lu sariya di digle la wala lu sariya di tere la ñu war koo bàyyi lu sariya di digle ñu war koo def maanaam jël ko jëfandikoo ko wala sariya di tere ñu war koo bàyyi maanaam xam attey sariya yi rek njëriñam mooy al wusulu ila al ahkam shar'iyya xam attey sariya yëpp junjoon naa ko ba ñuy tàmbali waaye nag yooyu yëpp nag xam gi nga koy xam nga teg ko ci ay firnde yu leer a leer waaw wa mustamadduhu ab tibbukaayam nag minal kalaam mi ngi bàyyi koo ci xam-xamu ilmul kalaam mooy xam-xam usul din mooy xam-xam tawhid rek wan naxwi ak xam-xamu naxw wal lugati ak xam-xamu langu arab wal ahkaami ak ahkaam kenn ku nekk xam na ne bi mu ne luga maanaam naxwu dugg na ci biir waaye xëy na waaye wee tax mu baam waat ko noonu rek xalaa kulli haal nee na bu fekkoon dama doon laaj ne ma xam-xam fan lañ ko tibbee dañ lay wax ne ci ñett lañ ko tibbee mooy xam-xam usulu diin ndax nit ki munta maanaam nekk di jàng ay usulu fiq ak yooyu noonu te gëmut ne lii maanaam mbirum yàlla la ci boppam da ngay gëm alxuraan ak sunna ba noppi waaye gëmoo loolu ba noppi naan damay jàng usulu fiq loolu amul benn njëriñ kon caanam googu rek lañ ko ci tibbee bu dee it niñ ko tibbee ci naxwu it mooy dafa am ci masala yi fiq yi yoo xam ne boo seetloo la waral wuute ga mooy affaire naxwu lu mel ne yàlla suñ borom lim ne wamsahu bi ruusikum ci gaa yi wuute ci ndax baag yi maanaam day wane ak tabaid mooy ak lennal lu mel ne wamsahu bi ruusikum li muy tekk mooy wamsahu bi baadi ruusikum wala boog li muy wane rek mooy
ilsaq lu mel ne nga ne amsaktu bi zaydin xam nga boo ne jàpp naa zayd ñëpp xam nañ ne maanaa nu mu tuddati yow jàppoo nu mu tuddati jàppoo jëmmi zayd yëpp daa am loo jàpp ci moom ala kulli xaal yooyu ay détails la yoo xam ne ci biir téere yi lay nekk waaw kon loolu moo waral borom xam-xam yi di wuute ci yu mel noonu nga xamante ni boo ko seetloo affaire u naxwu moo waral wuute googu yooyu nag moo tax usul fiq am na ci loo xamante ni maanaam mbirum naxwu la moo tax boo demee ci xaraaf yi ci al ihkam bu ma juumut dama xamatut al ihkam la dama xamatut al furuq la day wax ne maanaam usul fiq ci jëm boppam lu ci ëpp ci nekk ci ay qawaid yu ci bëree bëri affaire langue arabe la te loolu it wax ju wér la lu ci bëree bëri affaire langue arabe la moo tax ki ko jàng dafa war a am base bu dëgër ci arab waaw usul fiq moom ku déggul arab mënoo koo xam moom waaw mënoo koo xam gu leer loolu laa jàpp man kon tibbi nañ ko ci naxwu waaye ci tënk rek tibbi nañ ko ci langue arab dal wal luxati wala ahkaam yi attey fiqi it tibbi nañ ko waaye niñ ko tibbee du anamu maanaam dañ ko caa jëlee déedéet anamug ne maanaam li ñu lay wax ci usulul fiq yi maanaam buñ la ko bëggee misaal ci attey fiqi lañ la koy misaale waaw loolu kese la ci anam googu rek la léegi nag mu ñëw ci nag li nga xam ne affaire mantiq la xam nga waxoon na ne aashaytuha min lugatin wa mantiqi xirsan ala idaaxi ahda turuqi illa yasiran min muqaddimati tufiidu fi masailin sataati loolu mooy illa yasiran min muqaddimat yam la waxoon laltaa yam la waxoon ci wàllum ay mantiq ak ilmu kalaam ay mantiq ak yooyu noonu dina ko indil mu njëkki mantiq nee na awaluma aji njëkk la nga xam ne nu duri ko xoo danañu ko jot ci suñum xel mooy danañ ko xam tasawurun mooy tasawur loolu mu affaire mantiq la maanaam nee na tasawur bu ñu ko waxee mooy maanaam image ak li nga xam da nga koy xam ci ay mbir te doo ci àtte dara ci misaal tey maanaam xam gi ma xam ne maanaam téléphone mooy téléphone ordinateur mooy ordinateur xam gi ma ko xam te waxuma ordinateur am na solo waxuma téléphone am na solo waaye damaa xam ne téléphone mooy téléphone ordinateur mooy ordinateur xam googu ma xam loolu kooku mooy tasawur rek waaw keenum tudd nga ne Zayd kii mooy kan nga ne mooy Zayd maanaam xam gi nga xam ne kii mooy Zayd kii mooy Omar kii mooy Modou kii mooy Demba kii mooy Paate kooku mooy tasawur mooy xam gi nga xam benn mbir yi xam lan mooy ab rajo xam lan mooy ab télé xam lan mooy maanaa jàkka xam lan mooy julli xam lan mooy woor xam lan mooy aj màkka xam lan mooy natt azaka loolu mooy li nga xam ne moo ne tudde tasawur mu ne waxanhu wala boog wa tasdiqun ak dëggal nag loxoo ñeel na ko taaqurun ak yeexu wala ak mujj anhu ci moom maanaam tasawur na foo ko fekk moo jiitu tasdiq mooy mujj ñëw tasdiq mooy àtte moom tasdiq mooy saxal mbir wala dàq mbir tey xam nga lan mooy julli ginnaaw bi nga xam ne lan mooy julli nga xam ne julli lu war la kooku tasdiq la nga ne julli lu war la xam nga lan mooy maanaam jaay nga ne jaay lu war la xam nga lan mooy woor nga ne woor lu war la loolu tasdiq la ndax mooy saxal mbir wala nga dàq ko boo ne woor lu war la kooku saxal nga waru woor boo ne woor warul dàq nga waru woor kon mooy saxal mbir wala dàq ko moo tax loolu la leeral moo tax mu ne fa awalun ku njëkk gi idraaku maanan mooy xam am maanaa mufradin boo xam ne mufrad la mooy xam benn mbir rek benn mbir yi ngay xam kooku lañu tuddee tasawur mooy nga xam benn mbir rek leeral naa la ko yaakaar naa ci ay misaal ba mu leer wasaani bu ñaareel bi nag al idraaku mooy idraak li xukmin ñeel ab atte musnadi bu di buñ wéer bi ko ñaareel nag mooy nga xam attey mbir mooy nga atte mbir waaw xam nga bu ginnaaw bi nga xamee Zayd xam lan mooy taxaw nga ne Zaydun qaa'imun Zayd dafa taxaw Zayd qaa'imun kon da nga atte ak taxaw ci Zayd dégg nga
mu ne loolu nag loolu ngay atte imma benn ala nafi mu nekk ci kaw ak dàq aw isbaat wala saxal lu mel ne da ngay dàq wala nga saxal rek lu mel ne ka xawli ko nuru sa wax nga ne lam yaqum taxaw zaydun zayd wa amrun omar aatin aji dikk la lam yaqum taxaw zaydun zayd kooku da ngaa dàq taxawuk zayd wa amrun omar aatin aji dikk la kooku dikku omar nga saxal kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ tuddee tasdiq waaye mooy xukkumu rek mooy xukkumu gi nga xam ne mooy isbaatu amrin li amrin aw nafyuhu anhu xukkumu comme ni ko waykat bi waxee woon loolu mooy xukkumu mooy tasdiq kon defe naa dañuy yam foofu ba beneen yoon insha allahu taala